man du ma woote woowu ma kenn waaye dafa nekk loo xam ne tamit actualité la sax ndax nit ñi dañoo dem ba misaaniya bi mu nekk ci seen deret ñu koy dund waaw moom la ñuy wéttalikoo toog di ko xaar te ku nekk ñii dañoo farfale ñii farfale moo tax mënumaa tudd ñenn rek bañ a tudd kii bu boobaa balance bi dootul am sens moo tax ma di leen tudd mais bu nekkutoon balance moom mel ni borom xam kii seet yeneen ni mën naa leen bañ a tudd waaw waaye nag balance moom mënul ñàkk tudd parti bale bu teyee ñu tudd parti bale sëñ Xaadim kon sëñ Xaadim lii nga xam ne tey mooy phénomène boobu nga xam ne xew na moo tax ma doon wax après koor gi ci politique bi gis nga tey politique bi mel na ni xaj ak muus kenn nangu te pardonné sa morom du toll ni tey tarfatu ay ni da ngay gis loo xam ne agression di agressé nit ci wàllu wax booy seetaan yëf yi sax suñu Xaadim da ngay dem ba da ngay waaru maanaam xeetu propos yoo xam ne da lay leer na ñii sorante nan waaye ba duñu defante nangam ak nangam ay propos wax yu ëpp yoo xam ne da nga naan kii wax lii est-ce que nit la te gis nga ko xew na ci semaine bi gis nga ci sax ba gis si koo xam ne tey taxaw na wax na diw bés bu defee nangam danaa la attentat nga ni waaw wax ju rëy la danaa la nangam mais tuuti muy saar mais tuuti mu daal di giifaat nga gis mu retiré waat ay propos mu ne bëggewu koon wax noonu kon da ngay gis ni lu yëngu lu nekk la ko yëngal lu ko ëpp doole kon nañuy bàyyi xel te loolu moo nekk ci tali bi loolu moo nekk ci tali bi bu booleeg sayaatunul jinni yi ci tali bi bu booleeg jinne yi ci tali bi sifaatu at mi ba noppi kon yedd yërëma ko gën bëri na koy yedd ci at mi mu def njombe te fekk na la ko def loo woon mooy dafa ñàkk dafa tànkam lu woon borom misaan bi ak misaan bi ci bi muy wax ne moytu leen at mi ngeen di saraxe glace parce que xamoon naa ni tànga di ci xol yi jëmul kër tàngaay gii nga xamee ne maanaam sifaatu boobu dana laal doomu aadama yi loolu moom sëñ Xaadim buñ ci jugut rawatina li des sax ci ñaari weer yii ci ba weeru tamxarit bi di feeñ mën na gën a doy waar mën na gën a jéggi doyo sëñ Xaadim kon nag loolu mooy misaan loolu moo ko tax a jóg yéen nag la fi nekkal waxul ngir bëgg a garaaw waxul ngir nangam waxul pour loo xam ne dañ naan maara day taali waxal loo xam ne dañuy wax naan ëpp naa def ak yooyu pour bëgg kii dafa wax rek ngir jàmmi doomu aadama yi ndax bu la yàlla xam loo rek sëñ Xaadim daf laa wax loo waa nga dimbali ñaara mën a am jàngi xam-xam ñëw di lor doomu aadama yi wala jàng xam-xam ñëw di yee doomu aadama yi te doomu aadama yi ku leen di jëriñ a gën ku leen di lor sëñ Xaadim waaw waaye nag tiit nañ lool sëñ Xaadim jëm ci façon waray yi naka ci pexe muy muslu rek boo déggee ma ni dañoo toll ci jamono joo xam ne sëñ Xaadim lu waay muslu doyul foofu la yëfi toll kon chiffres yi may wax waaw ku yaakaar ni sëñ Xaadim dafa nekk loo xamee ni xel ak mën a calculer ak loolu déedéet mooy li ñu waxee daawoon rek mën nga xam chiffre bi mais lan lay wax waaw kay mën nga calculer ba jàpp 200 wala 300 wala 400 waaw waaye lan la wax waaw ba noppi tamit sëñ Xaadim mu jural la ngay mën di comprendre waaw moo tax yàlla ne yu fassilul ayaati li qawmin yaxlamuun pour nga mën a comprendre rek ak la moo lay wax ni chiffre bi ak chiffre bi laa war a boole pour mën a trouver chiffre ba ba mu àgg waaw sëñ Xaadim da ngaa gis aljuma bee passé waaw gis nga fi Kébémer mu taw waaw gisaat fa beneen dëkk ba am commentaire ba ci ay Louga waaw yenn foo xam ne dafa taw mais kañ la taw bisub aljuma bii jàll aljuma waaw kii yaa ngi fi vidéo yaa ngi fi te ñoom tamit ñu ngi may dégg kon lan moo waral mu dem ba du nawet du dara ñu dem ba bisub vendredi muy 6e jour du nawet du dara ñu gis mu taw ba xale yi sax di tàmbali wax naan poisson d'avril bi sëñ Xaadim poisson d'avril bi dafa nekk loo xam ne jaaxal nañu nangam lii gëmuñu ko jël di ko filmer phénomène bi yéem leen waaye fekk na bu ñu doon déglu misaan bi rek tey dox ci misaan dañuy xam ne lu mën a nekk dañuy tudd yàlla rek yëgee siwaat suñu borom ndax matru mooy 249 moo jàpp taw rek te 249 6 la vendredi mooy 6e jour mooy li ma daa wax soppeeku bu jaww bi di soppeeku ba mu yéem leen léeg-léeg am na dëkk boo xam ne yu mel ni dama xamul Afghanistan la xaw ma Iran am na benn dëkk boo xam ne dafa jékki-jékki rek kawunu bi xonk coy ba mu def benn phénomène boo xam ne nee nañ ay at defu ko wala lan moo tax mu def ko te nee woon naa leen moo jàpp ahmar mooy rouge
man la couleur at mi rouge la. waaw ahmar boo ko àddee 249 la. moo jàpp tamit matru moo waral phénomène bi nga gisaat tamit suuf si di melokaan boo xam ne ñu ne li ñu miinoon mooy jékki-jékki ndox muy sotteeku mais suuf siy sotteeku ba mel ni ndox nga xam ne boo ko tiimul doo xam ne lii suuf la. waaw loolu phénomène boobu it gis nga ko. mais loolu tamit yàlla sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ni moo bind doomu aadama ci juróom benn fan. ma ne juróom benn fii sittati ayaamin boobu nag moo waral asamaan si di bàyyi ay jeexintal suuf si tamit di bàyyi ay jeexintal mais loolu lu naturel la suñ Xaadim lu naturel la. waaye gis nga taw bii tamit nekk lu yéeme. kon loolu mooy misaan ji nga misaan bi lépp lu mu wax waxewu ko ñi ngir wax rek. boo gisee mu indi matul teg. foofee la jaar ba indi accident yi teg. foofee la jaar ba indi diffamation yi teg. foofee la jaar ba ñaar ñi taqali ko ci sëy am. foofee la jaar ba wane ni si jinn yi tamit di kaso. foofa la jaar sëñ Xaadim ba laq yi maanaam di am. loolu mooy misaan. te ni mu koy waxee nag ci sifaatu at mi di ko wax jeexintali ñu siy teg seen bët. muy phénomène bu ñuy teg seen bët. moo tax bu la jàppalee doomu aadama ci seet. mën ko trouver. mën la wax lan mooy say jeexintal. lan mooy say yàq-yàq lan mooy say melokaan lan mooy say nangam nga mën ko xam. waaw ba noppi indil la tamit sarax yi lan nga war a saraxe lan mooy sa turu yàlla def ko lan mooy sa turu yàlla jàll. mën la trouver na nga mën a xam ni ngay maytu. xam nga at mi wax la sa heure. wax la sa heure tamit. wax la sa bis. wax la sa bis wax la biddéew ba noppi wax la sa couleur yu yére. waaw parce que nit ban couleur la parce que Fall mu mel ne nit ki. kenn ku nekk ak biddéew. waaw bi nga yor. war nga am heure boo xam ni booy saraxe ci la sarax bi di gën a def effet. ak bis bi nga xam ni boo koy def ci lay gën a def effet. waaw waaw parce que xam nga misaan li tax mu am doole. dafa lay fekk mën nga sa waaw xam nga dafay fekk ñaar ñoo xam ne sëñ Xaadim ñoo bokk benn mois ba ñu judd. waaw te bokkuñu melokaan. waaw moo waral nag ma laaj loolu. waaw te bokkuñu melokaan bokk nañu tudd bokk ndey ak baay bokk ku ñu leen tuddee. ba noppi bokk baay. wala ñu bokk ndey ak baay maanaam te bokkuñu melokaan bokkuñu chiffre bokkuñu mel kii. moo tax alnaasu muxtalifoon bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. sallallahu alayhi wa sallam. mën ngeen a bañ a bokk tur nag bokk jege ñaale bañ a bokk xeet te bokkale ci chiffre mystique moo tax ci sa chiffre mystique rek mooy mën a compter. mooy ki nga xam ne chiffre 6 la ni muy jeexantale ci at ba noonu lay jeexantale ci jëmmam nga war ko mën a xam li muy maytu mu war ko mën a xam li muy def pour biddéewam di mën di kii ba noppi tamit kàllankooram mën a dañ ba noppi mu mën a xam li muy def pour mën a am alal. sëñ Xaadim kon loolu rek moo tax ñuy indi léeg-léeg sifaatu at mi di ko wax. te la ñu waxoon ci at mi yëpp du gisaane gu rëy yàgg naa wax ni xamuñu lu dul dugub ak soow. waaw waaye chiffre moo garaaw rek sëñ Xaadim. day wax moo tax sax léeg-léeg chiffre sëñ Xaadim du ma ci xóotal. yenn xóotal yi. waaw gis nga oto bi daanu. waaw gis nga tamit loolu. Fall loolu mu mel ni du nit ku ànd ak sagoom comme nii wala ñàkkul nii comme ni nga ko waxee. ñàkkul am na lu dugg nit ñi. bu koy def du ko tey. tey bir na ma ne boo demoon laaj ay waa këram dañ naan noonu kooku xameewuñu ko woon loolu ñami liggéeyal tamit xameewuñu ko noonu mais la koy dugg ba tax mu dem def lële moo tax ma ne yedd nit yërëm a ko gën kon nañuy bàyyi xel moo tax daanaa wax ne ku nekk ci xare bu mu reetaan ku ñu jam mais nee woon naa yii ngay gis nii yëpp ñu koy wax jommul kenn n'importe ku mu mënti doon lu dul nag ki nga xam ne jëfandikoo na lii tax loolu mu dox sa digganteeg liy duggee bañ la dugg. mooy muslaay bi. waaw xam nga man am naa fi benn client boo xam ne ñëw na fi sànq ci suba. bi mu ñëwee it moom dafa jóge woon këram moom pour moom AVC moo ko dal. antanul saagam antanul dara mais wallahi azim laata muy génn fii te antan na saag bi mi ngi def nii loxo bi muy yëngu. waaw di def nii. te moom li mu jàppoon mooy AVC la jàpp mu ne sama fii ba fii dafa bañ loxo yi nii la ko def. waaw waaye wallahi bi sarafil Qur'an. waaw bi ma ko joxee saag bi li ma koy jox moo téyal boppam saag beeg nangam ne ba ma fiy ñëw antanu ma saag bi antanuñu ma dara. na dafa ñëw ma téye loxo bi lu yàgg téye ab diir maanaam tari yi may tari dem jël frotté misaan bi diwal ko. waaw frotté ba jël ci saabu bu noir bi mu ngi may déglu. waaw kiiwal ko jël ci saabu porcelaine bi mboole ko raayal ko ba noppi jël cuuraay bi fii mu toog. mooy xeetu cuuraay bi ba léegi moom ngay gis mu ci saal bi nga dugg see da nga koy sentir ma suural ko loxo bi
mu pare daal di ma kii mu ne ma nag bu ma fi dellusiwaatee nag na nga ma jël ma doon témoignage boo xam ne dinaa témoigner kon pour te dire mooy bëri na feebar yu bëri luy dal doomu aadama fekk na da koo dugg te mu ngi koy gëmloo ni AVC la dafa AVC mais bi muy dugg si fii moom la indiwaale mais bi mu ñëwee tamit xam na ni du AVC. yii nga fi lim xajul ci dara. waaw xajul ci dara. xajul ci AVC sax. waaw kon bëri na luy dal doomu aadama te fekk na du loolu. foofu laa bëgg a ñëw bëri na luy dugg nit ñi. di leen def loolu da ngay gis sa ay vidéo yoo xam ne da nga naan kii n'importe ku tiim benn taalibe sëñ bi di ko